waaw salaamaaleykum ñu nuy waa tey siyaaraat bu baax waaw tey balaax bu baax tey dikk ci li nga xam ne moom mooy tabia suuf yi muy signe de terre yi waaw muy trois bi kon dañuy dikk ci ñoom nag ñetti burj yi ñoom ñoo ko bokkale lu mel ne a tóora muy a sawru ak lu mel ne al azraa am ñu naan ko sumbula muy verse ak lu mel ne capricorne muy al jaddiyu kon ñoom ñetti ñii ñoo bokk benn tabia am nañu wuute nag waaw seeni mbir lu mu dëgër am nañu ci ñu tane ci ñoom bokk nañ ci nit yi nga xam ne dañoo dëgër liñ naan dëgër bopp moom def nañ ko nit lañ yoo xam ne nii tamit buñ jàppee duñ bàyyi maanaam suñ la xasee ba jàpp la maanaam jàpp nañ la duñ gaaw a bàyyi waaw seeni mbir day mën a dëgër waaye nag ëppante lañ Capricorne nag moo raw ay mbiram moom moo gën a jafe waaw doon nañ nit ñoo xam ne nii tamit dañuy wan na baat waaw xaw nañoo naqari jëflanteel waaye mën nañoo muñ mën nga leen a wax lu ne ñu muñ ko waaye nag bis buñ meree rek dañuy fippu ay borom xol yu rafet lañ tamit mën a denc secret nangoo sonn mën a liggéey jàmbaare ba pare mën a denc mettit waaw maanaam mën nañoo am mettit daat koy denc waaw denc aw mettit daal mën nañ ko am lu leen naqari ñu téye ko si waaye nag nit la ñoo xam buñ xasee ba di la tontu wala dara rek maanaam moom lañ lay tontu dana doy waar bokk nañ ci nit yi nga xam ne tamit mën nañ laa njëkk a waaj nga njëkk leen a pare maanaam dañoo yeex dañoo xaw a diib ay mbir liñ naan saw afal tamit da leen a yomb nga leen di wax dara ñu ne la naa ko def comme naan leen dara ñu naan naa ko def rek waaye ngir ñu def ko day jafe waaw ba pare lu ci ëpp ci ñoom doonu ñun ñu tuuti maanaam dañuy am yaram suñ borom da leen di may ñu xaw a am kàttan duñ doon nit ñoo xam ne nii tamit lu ci ëpp duñu xees pecc lu ci ëpp nag ay nit yu xeereer lañu doon waaw maanaam dañuy xeereer te it xaw a bëgg ak lekk moom dañ koy xaw a bëgg waaw liñ naan ay nelaw tamit yomb na leen ñaaree fuñ tëdd pour ñu nelaw fa yomb na ci ñoom waaw mën a denc secret lu ëpp ci ñoom tamit dañuy gudd fan lu ëpp ci ñoom ay nit yu mën a gudd fan lañu doon waaw surtout lu mel ne jaddi yu waaw kon ñoom daal doon nañ nit ñoo xamante ni macha allah te it mat nañoo xaritool wax dëgg yàlla waaw ñoom duñ tasaare mukk say mbóot doo leen wax mukk sa mbiri biir ñu génn ñu ne la ñu toogaat fenn di ko fa wax déedéet mën nañoo xam lu bari daal di noppeek ñoom waaw maanaam gaaw ñoo toog di wax waaw bu fekkee lu mel ne al jaddi yu lu ci ëpp ñoom wàllum coow ak mbirum yoon da leen yomb lu ëpp ci ñoom néewaana nga gis ku nekk ci burjul jaddi yu muy góoru néewaana laa wax de mu dund ba faatu te jaarul ci kaso wala amul problème mu yoon lu jafale ci moom waaw moo tax lu ci ëpp ñoom lu mel ne gerte xottu ñu koy génnee di ko saraxe lu bari baax na lool ci ñoom aljaddu yi ndax lu ëpp ci ñoom dañuy jaar ci kaso waaw lu ëpp ci ñoom wàllum kaso yomb na leen te buñ fa duggee duñ gaaw a génne noonu waaw pour ñu dugg fay du leen jafe bu fekkee nag seen sarax ñoom tabixa suuf nag lu mel ne xeetu gerte yeeg yooyu yëpp baax na ci ñoom guraak xeetu ba ci dàll yi nii baax na ñu di ko génnee surtout buñ dee lijjanti dara waaw bu fekkee li nga xam ne mooy verse yi muy alansraaw ñoom ay nit yu baax la ñuy doon waaw ñoom it waaj da leen di yomb waaj mbir ñoom nag lu ci ëpp bu nekkee ci dara te neexut loo xam ne nii ay caaxaan la seen damir da leen soññ daal ndax ñoom ay nit yu baax lañ daal waaw mën nga leen gis seen njëlbeen ñu xaw a am nuñ bindoon yi waaye yàgg-yàgg ci lu baax la ñuy mujj ñoom verse yi waaw bu fekkee jigéen ñi nga xam ne jigéen ñi verse lañ dañuy xaw a matérialiste maanaam dañuy bëgg àdduna waaw dañuy xaw a bëgg àdduna lool sax waaw bu fekkee tóora moom bisam ajjuma la verse bisam àllarba la
lu mel ne aljaddi yu nag moom samedi la waaw. kon li nga xam ne moom mooy tabaxa suuf daal loolu moom mooy ci ay kiyam lenn ci ay kiyam xëy na nag mënuñoo wax lu ci nekk rek bu ñu waxee rek am na luñ bàyyi ndax doomu aadama moom munta matale lépp waaw. kon buñ jëkkee ci li nga xam ne moom mooy seen aaye inna masala isa inda allahi ka masali aadam xalaqahu min turabin summa qaala lahu kun fa yakun moom mooy seen aaye. moom xisaab bi lafsi bi muy 6341 boobu mën nga koo bàyyi waaye li mel ne kabir bi muy 4197 boog 4197 moom boo ko bindee di ko jëfandikoo ci ñaar fukki fan lañ koy jëfandikoo. lu mel ne wasat bi muy 552 ci juróom-ñaari fan. lu mel ne saqiir bi buñ ne wasat mooy lu digg doomu rek saqiir mooy la gën a ndaw waaw. lu gën a mag ak lu digg doomu ak la gën a ndaw. kon saqiir bi muy 165 moom dañ koy jëfandikoo moom ci ñetti fan waaw. buñ dikkee ci li nga xam ne moom nag moom mooy ay saari alxuraanam lu mel ne alam nashrah li illaafi ak suuratul kawsara juróom-ñaari yoon nga mu di ko jëfandikoo moom it ci juróom-ñaari fan. bu fekkee li nga xam ne moom mooy aaya bi nga xam ne ba tey aaya ba mën nga koo jël dagg ko xaatim ab boole ko aajo jim soxla dagg ko xaatim mu jëfandikoo ko loolu. kon ni ma ko waxee nag xëy na sëriñu lasraar yi ñoom ñoo koy gën a ñi nga xam ne gars yi nga xam ne dañ ci yëngu bu baax a baax waaye bu fekkee ki nga xam day déglu nii rek pour xam lim ci mën a jànge xanaa xam bu ko day jëfandikoo dem ci koo xam mu kiyal ko. comme niñ ko waxee woon rek képp koo xam ne ni yitteel na la rek ngir nga bëgg a xam sa mbiru bopp boo ñu contacter incha allahu rabbi des na la ko leeral waaye nag defuñu ko ci gratuit loolu moom day leer. am nañ ci groupe yoo xam ne nii tamit dañ ko fay jàngale waaw groupe telegram yooyu it defuñu ko gratuit moo xam ngay ab ñaankat wala moo xam ngay kuy ñaanlu tamit defuñu ko gratuit waaw. loolu moom day teel a leer ñuy sàkku ci yéen ngeen abonné tey ñu gën a may doole ngir ñu gën a mën a danañ dikkaat incha allahu rabbi ci lu ci nekk rek danañ ci dikk ne barab groupe bi ci wàllum astrologique daal moom moo ko tax a jug waaw. ci moom mooy ci njëlbeen gi daal moom ci loolu daal la ñuy wax moom waaw. kon ñi ngi sàkku ci yéen bu baax a baax rek ngeen di abonné bu baax tey ñuy gën a partager vidéo yi ngir muy gën di mën a am tawfiq daal waaw. asalaamaaleykum wa rahmatullah.